gëm ne fa la jëm. ayca loolu la gëm ne mbir mi fa la jëm suba ca King Fahd Palace laataa loolu génn ko Maimouna Ndour Faye ban jàngat nga ci am. xam nga Maimouna Ndour Faye dafa am lu ko Cheikh Bara waxoon. mu koy weddi. Maimouna Ndour daa jàpp ne. bu waxee ba gëmloo ñu ne day def révélation démb deful révélation. kon lu mu def. dañ koo déey. mbir moo xam ne Mimi Touré nga ko annoncé. kenn yëgut li xew. daanaka kenn waxu ci. parce que fekkoon na patriote yi focus. daa mel ba tey gars yi dañoo focus de. waaw ba tey gars yi dañoo focus léegi mu passé à la vitesse supérieure mais teewut gars yaa ngi focus. gars yaa ngi focusaat ba tey. waaw gars yaa ngi focus xam nga Serigne Ngagne. Ngagne ak kooru Ngagne. Mamadou bi tey moo ko bindoon. moog Rouba Sey Rouba moo doon jabar ji. Ngagne am ab iri ci koor gi daal. nekk ci néeg bi Rouba Sey jógee marché seen Ngagne ak iri bi ñu nekk ci lañ nekk di balaxal ma daa. Rouba daal di dem teg ay ndugam nekk ci biir mi moom di def liggéeyu kenn ne pat waxul dara ndaw si génn solo ba noppi romb ko waxul dara commencé di togg ndogu ba dog jot mu tegal ndànk ndog li ndànkam sëñ Ngagne ne ko doo wax mu ne teg waaye xam nga fu ñu mujjee da nga wax de mu wax mu ne ko da nga wax foofu la gars yi mujjee ak patriote yi fi ni nii patriote nag li ma neex ci ñoom mooy dañu am kilifa. waaw même moo tax Ousmane parfois sorteem yi mu baax. yenn saa yi nay génn mën na matuta baril waaye yenn saa yi muy waxtaan ak gars yi dana baax daal parce que gis naa ne waxtaanam dafay def ci ñoom jeexit beneen bi it mu wut ñoo xam ne dana leen délégué gis nga Maimouna Bousso am nay jamono dafa demoon ba am loolu te loolu naturellement la ñu woon. dem na ba Maimouna Bousso bu masaan a génne cours gi taxaw man bëgg naa daal ñoo xam ne ay ñett ak ñeent ñoo xam ne Ousmane dana leen délégué loolu daal ku mel ni Waly wala Maimouna Bousso wala Bassirou ñu di ko joué yooyu yenn saa yi ñu taxaw. ba ma gis ku génn. parce que gars yi affaire bi kii la quoi ay code la bi Ousmane duggee ci biir kii da ngay gis Maimouna Bousso génne cours te yàlla xam ne nit ñi dañ daan appliquer à la règle li nga xam ne moom la doon wax tey man nii ñu def rek am solo suba lan mooy leer ngarale dootu fi am la wax mais président bi daa waabale woon waabale woon magum ngarale daa waabale moom du nee nag jógul Pastef ba pare nekk di entretenir coalition loolu mooy waabale waaw ñi ci des nag boo ngarale woon problème bi mooy ñëpp dana leer xam nga problème bi lan moo bëgg a am ci ñoom dama jàpp ne amuñ satisfaction ci président Diomaye da ngay suivre Maimouna Ndour mooy tax nga comprendre li ma lay wax. Maimouna Ndour fan yële sortie bi mu mujjoon a def. mooy bi mu doon wax bay wax naan ñu yéen séeréer yi seen nguur gi am na lu mu fa wax nee na Mimi du yooyu. loolu moom kañ la jege Mimi xeetu jege googu wala ñun ñoo ko yëgutoon wala yàgg na noo dooni xarit. non dañoo bokk ay intérêt jamono bi xam nga dafa am loo xam ne boo xamul Ousmane ba muy wax la 8. ba naan waa Pastef nañ moytu xaalis coowul xaalis. waaw coowul xaalis loolu. Ousmane bi mu nekkee ci kaso bi moom Diomaye booba génn guñ dafa am. comme Pastef ni mu commencé ñëpp di ñëw di rallier xam nga 45 lañ njëkk a nekk mooy entité yi ñu dem ba mu yàgg ñu nekk 111 kii bi ñuy dem di kii affaire bi Radisson Blu boobu ñu ngi nekk 111 sec mais après dafa dolli ko waat jamono boobu nag même homme d'affaires yi bari na ci ñoo xam ne am na ci ñu ma xam sax ñu yàgg ci mais ñu seen loxo set mais daf ci am koo xam ne ab milliardaire la loxo bu taq lépp la am ci ñum jaar def 250 millions jege na 250 millions li mu def ci coalition déedéet waaw coalition booba bi ñuy wuti am ci ñoo xam ne bokk ci ni ma ko déggee maanaam mu jox nit ay xaalis ñu dugal ñëw mu participer ci nangam xaw ma ndax lépp egsi na ci indirectement quoi waaw indirectement xaw ma egsi na ci parti wala nangam waaye daal liñ ko am na ñoo xam ne gëmloo nañ ko ne ko après moo Ousmane danañ ne nii comme ni mu defee woon ak Macky bi Ousmane noppee nag ba mbir yi dal gis nga ko sax mu commencé woon a buruxlu jël seen benn concert gis mu jëlab xaalis di ko séddale ñu naan ay martyr ak ay nangam ak nangam yaa ma gën a xam waa jooju nag daa mujj bi mu yegsee ñu yegsi ci Sonko dana leen carrément la bëy daan dundee ba am sikkim mën na cee mooy ba dee yow koo xam ne boo soxlaa askan wi cotiser moo tax askan wi mën a wax nan la askan wi di cotiser mooy da ngay jaay da nga jaay t-shirt bi ngay jaay muy Lacoste waa ji mën na koo amee 3500 alors que 12000 la koy jëndee ci yow wala 10 000 francs casquette bii gis nga ko ni mel ni bii mën naa koo jëndee 2000 francs wala 2500 bu baree ba pare te alors que maa ngi dem ba 16 jëndee ko 6000 francs lu tax financement participatif lu tax loolu mooy bëgguñoo benn xaalis bu salte moo xam mu jógee ci bitim réew wala mu jógee ci koo xam ne riba lay dundee di dugg ci suñu biir léegi nag Ousmane bi mu bàyyee loolu waaja nag daa mujj fëgg xam nga am na ci koo xam ne sax porté woon na fi plainte benn waaye bañ téye waaji man fu ma toogee ci plateau danaa leen du yoon ñuy téye kii di bàyyi kële muy wër fu ko neex te alors que yooyu nag dafa am yu xew loo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci Pastef ñoo xam ne ñoo moom nii la woon
léegi nag Ousmane moom bi mu noppee lànk dégg naa am na benn genre coalition ñamu mbaam bu mu jëlal siège fay ko ñaari at. waa jooju. waaw am na waa jooju. waaw coalition ñamu mbaam boo xam ne dafa jël siège bi fay ko ñaari at. benn at moom la loi bi maye pour location. 2 ans laa doon dégg de xaj na benn at. dañ ne buñ leen ko permettre woon sax ñu fay ñaari at. d'accord voilà. waaw mais benn at la ñu waaw mais doole jaa bari. waa jooju ci boppam doole jaa bari te xam nga ne waa jooju moom la ndaw si moom la xemes di nekkal. ah bon mel ni chef de cabinet gisoo vidéo yi léegi ñu dellu si waat ci Maïmouna Ndour boo dégloo bi mu doon wax ci Mimi Touré ne Mimi du yooyu kon da ngay xam ne li Mimi def ak ñeneen jomaay bu waa Pastef defee seen doole ba mu war a dellu si waat ci ñoom du leen neex nu mu leen di def mooy comme li Macky Sall li ko Thérèse Faye doon wax ak Mame Boye Diao koy bàyyee sa njaboot gi noo leen di def maanaam mbir mi nekk na fi ba pare mbir mi Mimi Touré rapport épinglé na ko jël nañu coalition bi moom moo koy superviser. coalition boobu nga yaakaar ne képp ku loxoom taq. doo da ngay gëm ne fa nga mën a rawee ji te alal la ñu yore koo xam ne ka koy superviser loxoom daa taq keroog bi nit ñi ñëw di présenté wu am na ko sant loo mooy ki doon présenté wu kooku xam nga ñaata nit la arnaqué. jamonoy Macky Sall. ñii mu arnaqué leen 3 millions ñii 5 millions parce que da doon yóbbu ay artistes wala di tëgg ay làmb. ci la arnaqué ñu bëri ñooñu porté ko plainte ñu jàpp ko teg ko ci kaso bi période Covid bi ci lañ ko génne jox ko liberté conditionnelle. mu jékki-jékki génn réew mi ne mër maanaam aatu réer nit ñi di ko wër xam nga kañ la aatu feeñ. keroog bi Mimi Touré taxawee di recevoir gars yi ba soxna sa naan ko man la diwam sëñ Mourtala ak nangam ki topp ci soxna si ka ci toppaat waa jooju ñu dem porté ko plainte ci saa sa gars yi téye ko fanaanu fa. mu ñibbi kii ma lay wax nii léegi foofu du rawukaay nga yaakaar. beneen bi mooy man damay laaj président de la république. rapport 2024 lu tee mu génn ba léegi. on est en 2026 oui ou non. ñaata weer ñu ngi 3e mois. ba léegi rapport 2024 génn. lan ngay dégg ci loolu. xam nga Sonko nee woon na waa Pastef bu fi sàcc. ay ku fi sàcc. waa léegi tey jël dërëm boo moom léegi bu rapport épinglé DG wu Pastef wala PCA Pastef nag. kooku ndax ci Sonko lay rawe Sonko mi ne bu doon sama rakk la sax ma jàllale ko. wala ci ki teg coalition boo xam ne ka ko jiite dañ koo épinglé ndax ci foofu ngay yaakaar rawe maanaam ci Sonko ngay rawe wala fee. léegi nag loolu est-ce que du Macky Sall sans Macky Sall maanaam jurisprudence Khalifa Sall ngay am foofu. Khalifa Sall rapport Cour des comptes wala IGE daf ko épinglé mais neewul ñu poursuite def ko ay poursuite neewul ñu topp ko daf ne daal nañ ko jooyanti. maanaam mooy ca dugub ji ak mboq ma Macky Sall def ko poursuite téye Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi léegi tey bu amee DG Pastef boo xam ne même bu dul sax luubal na lu spécial mais am na lu ñu def foo xam ne vigilant wut ba loolu daal ko ñu mën koo dàq waxuma tëj kaso waaye ñu nar koo dàq motif boo xam ne pour ñu dàq su fekkee ne gëmul yàlla dëgg ndax du dem ca coalition ba ok maanaam ca ngay gisee ne kon man dama naan conc bi ñu teg rapport boobu na génn. ok nag tey di coñ ci. d'accord mais côté politique ci xëy na ci la nga xam te moo di ci li nar a xew suba gis nañu moom président ba muy dalal ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo di waa Pastef ca palais ba la leen dalal que ça soit bureau politique bi que ça soit député yi mais gis nañ coalition bi moom ci beneen endroit la ñu dem te moom ñu ne parce que programme bi génn sànq moom mooy tëj gis nañ ci allocution du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ne moom mooy tëj nga xam ne di ndaje moomee gis nañ fa sax ñaari ministre ba ak benn DG wala PCA boo xam te ni ñoom itam dinañ fa teew Abdourahmane Diouf Serigne Gueye Diop ñoom ñëpp dinañ fa jël parole ak ki di maître Tine mais tey le fait que mu recevoir ñii ca palais ba ñeneen ñi ca beneen bërëb ndax loolu nekkul peut-être benn genre xëy na yéen a waxul lii tey ma weddi loo leen seen bopp. maanaam bëgg gàcce Pastef di dawal gàcce ñële. laa fi gis waa Pastef ñoo waxoon ne palais de la république la kenn waru faa def réunion politique wala nangam. kon gor ca wax ja nañ gore. maanaam mel ni kon dañoo bëgg lu naqari Pastef bëgg lañ boobu la waa Pastef wàccu woon. ñu lekkaat ko ci koor gi nga xam ne yaa ngi woor ba ngoon jot. nga xëddee loo xam ne boo wàccoo day metti. gaa yi dem tey nga daal di soxla la nga gën a bëgg. nga jaar ak ñoom lay yoon. man yàgg naa xam ne dalal gi ñu doon dalal waa Pastef yëpp pour légitimer
Cheikh Bara sax àjji woon na ko pour légitimer lii la woon. ok léegi nag bi Ousmane génnee keroog wax li mu wax tey bu fekkoon ne palais lañ defee affaire dana metti mais kon dafa mel ni moom dawalul Pastef gàcce saami gàcce yi moom bañu ca même bu fekkee dañ ko cay fekk mais bañu ca mais fekk mi ngi ciy ànd ak Pastef garaawul waaye coalition bii nga xam ne moom la tient à cœur wala moo ko tient à cœur moom bëggul kenn bëggul kenn di leen yàq léegi noonu noo koy dégloo noo koy dégg maanaam ba léegi rek maanaam Diomaye moom dafa mel ni lépp lu naqari Sonko loo xam ne bu ma ko defee mu naqari Sonko mooy pare naa koo def lépp loo xam ne bu ma ko defee muy ndamul Sonko daa mel ni duma ko def day mel ni duma ko def loolu nag koo xam ne yow lépp luy sa teraanga ma nga ca lépp lu lay sagal ma nga ca bi ngeen réeroo sax bi gars yi di taxaw di wax muñ naan leen buñ xaabaabal Sonko dafa bëgg waa ji waaye ndax ni mu bëggee waa ji noonu la ko waa ji bëggee pourtant de bu ñuy xool ci li fës mooy ki ñu jàpp ne moo gën a bëgg moromam da nga naan sii sa gën a bëgg 9 ndax sii sa tudde 9 doom tudde yaayu 9 doom maanaam loolu muy wax kon dafa mel ni bëñ weex na waaye deretu ko lal li ngay feeñal ci kaw mooy wane ne waa ji dama koo bëgg ndekete lay waa ji daj ci suuf ma ngay daj lu mburu daju ci taal bi xol ba ni nux nux yi xanaa gisoo Sonko bi mu bellee rek mooy bi mu génnee wax li naqari ci xolam xam nga am na maa ngi la koy wax keroog am na benn ndaje mu amoon boo xam ne bi mu ñëwee ci salle bi moom njiit li bi mu duggee xam nga dañuy war a xam ne tey kilifa gi dugg si na waaye lu tax waxuñu ne kilifa gi dugg si na ba premier ministre toog ne nii mu ñëw ci ginnaaw ba fare ko nale doog ne ko nii loxo keroog li Sonko koy am fit ak li muy kii maanaam lu la bett man la daa mel ni lu tiit ne wajjit jox ko service après vente am ak lu saytaane yi jóg naan moom respecté wu ko faale wu ko du ko nuyu jamono yooyu li Sonko doon tudd metti na ci moom wuute wut ak demu Italie ba sorewuñu li ma lay wax nii jamono yooyu yëpp Sonko day jàmbaar mais nekk léegi nag bii le 8 amee ba noppi surtout le 28 bi mu xasee am ba noppi mu taxaw assemblée wax li ko naqari maanaam wax pële le 8 li ko naqari ba le 28 ci ngay gis ne après ci la soulagé wu maanaam naqar wi mu yanu woon naqar wi dëdd ko mu woyof ci moom tooy ndax léegi nit ñi xam nañ ne doomam léegi nag la mu yanu woon waa ji la ko sippi moo tax waa ji da ngay dégg mu naan li ko gën a naqari mooy yaa tooñ Sonko te alors da koy dégg saa su ne am ci ñoo xam ne sax dañ naan ko bu nga boo jotee woon ak moom boo ko tooñee bu la tooñee yaa ko tooñ waxantuma laak boo ko tooñee parce que nit ki daf laa defal loo mën a lut sa bopp mais li may mënoon Ndour Faye di wax ne suba lépp dina leer loolu lan moo war a leer suba exactement wala si ñoom la mbir mi di leer communication la nekk dara yow loo yaakaar ne président bu ñëwee suba loolu lay wax lan lay wax président lu mu bëgg a wax li ko Pastef teg moom doful nag xaw ma kan moo dof waaye moom doful te xam na lan la réew mi di liir maanaam mën naa lire situation yi parce que nag ku mën a jaamu soxlaam la ku mën a nekk ak Sonko ba mu mën laa wóolu ci point bii nga mën koo def lii ku yaakaar ne dof nga kookoo dof yaakaar naa la waa ji yaakaar ne fa la ñuy yegg ak foofu waaju faa yegg Sonko ak Jomaay dañuy jouer ba ci kanam maanaam dara lu leer lu la fa Jomaay di wax du am lii maa la ko wax dara lu leer xam nga Sonko moom day ñëw wax la lu leer dara lu leer looy jàpp dana ñëw nag defal seeni xel wala nangam ak yooyu la ngeen bëgg mu génn waaye lenn looy mën a jàpp suba doo ko dégg parce que amu ci intérêt temps bi moo ko mayeegul mu mën ñoo def lim ñu bëgg a def bu fekkee ne dana ko def te temps bi gaw moom mas ko koo may gis nga bi Sonko réussir wan Sénégalais yi ne ci ngor laa nekk li ma am yëpp defal naa ko moom moo ma deseel ñëpp xam ko ànd ak Macky Sall ak ànd ak keneen bu ngeen àndal gis nga li waa APR di yées am na ci ñoo xam ne bu leen leeroon ne lii la waa ji di nekkee sénégalais bu bonee it bëggul ko bon waaw sénégalais ba ca bon sax bëggul ko bon waxantuma la ak sénégalais yi nga xam ne li ëpp ci ñoom ay nit ñu baax lañ ku jàpp ne sénégalais yi nag ay ñu goree dee fi nekk ay jaama fi nekk lu la neex defal mais nag jàppoon naa ne nit ki loo ñàkk a xam war parti bii ñuy wax Pastef nga war ci ba mu yéege la ñu ne la lan la lay yéegee ñu ne la xaalisu militant yi amul benn loxo bu ci dugal xaalisam militant yi ñoo koy ñàkk di ko joxe parce que am ci yéen yaakaar militant yooyu ñu leen di traqué ñu jàpp fi ñu jàpp
ñu jël ay nervi di ñu leen rey ñu jàpp fi ñu jàpp. di leen tëj ci kaso bi ñu jàpp fi ñu jàpp. ngay fekk ku ci doon fournisseur di ami marché nga yàqal ko. feneen ak feneen maasub saa wolof geeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen teewul ñuy jàpp nga ñëw ba yegg si fii boo yaakaaree ne mën nga leen a jaaxal wala yow ñoom ci boppam mën ngaa tax ñu sëngeem bu la neexee rek. ku Macky Sall nekk ak li Macky Sall capable ci mbon te faale woo ko xamoon ni menace bi toll te faale woo ko boo yaakaaree ne wax dëgg yàlla Macky 2 moo lay jommal. ñooñu dóor nañ seen loxo ci ëkk. Macky 2 moo lay jommal ñooñu dóor nañu seen loxo ci ëkk ba tey foofu lay ca ndaje mi suba lan moo war a doon taxawaayu ñeneen ñi nga xamante ne peut-être ndaje mi concerné wu leen ñoom. reere ca laax képp. luy loolu. reere laax mooy yëgootinoo. bu mu leen yëngal sax. waaw bu mu leen sax yëngal. gis nga nii ñu ci mel nii démb Mimi Touré wax ni Mimi Touré def. maanaam Mimi Touré def génn xam nga Macky Sall tolloon nag gars yi am na fu mu tolloon nag patriote yi mooy bi mu barricadé Sonko. gars yi gis nga li gën a doy waar ci Sonko waa Pastef day mel ni jamono ba ca nekk bu waxut ak ñoom sax la ñuy gën a xam li xew. gisoo ay jamono mu barricadé Sonko ñu ne ko xeexuñu mu taxaw bëgg gars yi wax ñu ne xeexuñu xoolal ba mu ba comment Macky Sall dem ba yegg ci daal ne si les politiques ne sont pas capables d'attendre sur l'essentiel. D'autres forces organisées le feront à leur place. à leur place loolu mooy booba moom pourtant dem na def dialogue national. ñaata nit a ko fekk si ñaata parti bi mu bëggoon mu wax ak moom. kooko waxut ak moom. léegi nag biñ demee ba ay nit taxaw xam nga tey gis nañ fi 6 moo njëkk a taxaw ne wax na ak Amadou Sall. 9 moom bi mu génnee dafa dem hôtel Azalaï ne waxtaan am na. wax nañ ko ci respect nag waaye amul lenn lu ñu nangu. maanaam liñ la doon wax naan le protocole de teeru Baye Sogui. ndekete kon du 9 xaj na 6 fa demoon. maanaam léegi li ngay gis mooy. moment boobu patriote yi xeexuñu lañ lay wax. jamono bu foofu la gars yi toll ak ñoom. patriote dañ cee reer a laax xam nga laax daa gaaw a rees. da nga koy lekk léegi mu rees nga dem doxi say sox. te nañ ko téye foofu. waaw foofu ñu ko téye. waaw bu ñu doon relais. déedéet fii luñ fi fesalul du fes. waaw dafa mel ni démb ak tey am na lu fesul de. tous. mais sa président bu génn nag nar a doon opposition ñàkk koo fësalit. xam nga dama déglu nar a doon opposant ñàkk koo fësalit du yomb de. dama déglu ay journaliste presse kii bi quoi panafricain bi. ñoom ñu doon def benn jàngat quoi. ñu ne c'est la première fois ñoom ñu gis président bu transhumé. maanaam bu jógee ci mouvance présidentielle dem ci opposition. waaw transhumé maanaam loolu la gars yi di wax fi mu toll nii. xam nga tey loolu boo ko amee soxlawul ngay wax mbir mi matatul wax da nga koy bàyyi mu def li mu bëgg a def lépp askan wi ñu ngi xool. maanaam da nga koy bàyyi. mu def li mu bëgg a def yëpp askan wi ñu ngi xool. xanaa xamoo maanaam waa patriote yi. dañuy soxla parfois motivation dafa am lu leen di motiver. soo leen lebalee goree di xooloo man ñu bëri ñoo xam ne gisoon naa leen actifatuñu woon ñun resté inactif. parce que affaire yi téyatu leen woon quoi. yàlla xam na ne bi ñu xasee xam ne lii la Ousmane Sonko di dox tey lañ gën a ñëw man lii topp di ma laaj kañ la carte yi kañ la carte yi kañ la carte yi xaw ma nu mu toll. mbir mi daal Vito boo bëggee dégg dëgg nii ci patriote yi def réere ci laax man moom laa gis ne muy solution bi. bu ñu fésal du ñoom waa coalition ba ñoo ne ko woon patriote yi. fésaluñ li ngay def wala nangam nangam. mu teg leen fee daal di génn di def tournée politique. tournée économique astaghfirullah fu mu romb mu mel ni daju liir. wax dëgg yàlla am loolu ku mu doyul leneen du la doy. fii jamono yi ñoo yor réew mi. te ñooy doxal. léegi nag nga nangu ko coalition douce bi continuer nga bañ ko jël say responsabilité amul benn problème te du tax suñuy député di la bundu xataal dañ koy gérer bépp loi boo indi boo xam ne jaar na yoon ñu di ko voté te du leen yàqal nekk caag yow ba élection ñëw ñu dem élection daan la delluwaat seen place te am na sens am mooy élection yi war a am 2027 au moins dana xippi bëtam. incha allah waaye bu du woon loolu. te man 2029 li ma nar a gis bu liy continuer. Macky Sall ngay gis mu débarqué fii. mais bu boobaa nag la affaire bi neex. boo ñëwee ba pare après nga xaar mi.